lu la neex te nga xam ne yow it boo paree dinaa la laajte. Sayda Mariam sama premier laaj mooy maa woon xayd lan mooy règle al xayd règle damul deret la xaraja bi nafsi bi génn boppam min farji imraatin ci kanamu jigéen boo xam ne taxmilu aadatan mën naa ëmb ci aada. sukran yaa Sayda Mariam. Sayda Mariam kam huwa aqalul xayd lan moo gën a tuuti ci règle wa kam huwa aksaruhu ak lan moo gën a bëri ci règle. jazakillahu yaa Sayda Fatima. aqalul xayd li gën a tuuti ci règle daf xataw waaxidatan mën naa def benn jan nga xam ne da nga koy gis dañoo arrêté waat. wa amma aksaruhu nag fekkee li gën a bëri ci règle Sayda Fatima fa yaxtalifu dana wuutee bi ixtilaafi anwaati nisaa comme ni jigéen ñi wuutee min mubtadaatin si ku koy dooree gis wa muxtaadatin wala ku ko baaxoo gis wa xaamadin wala ku ëmb. lil mubtadaatin ñenn nag ki koy dooree gis xamsata ashara yawma mën na kaa gis lu tolloo fukki fan ak juróom wa maa zaada nag waaye lépp lu yokk fukki fan ak juróom nag foofu wa illatun wa fasaadun dañ koy jàppee deret bu yàqu wala deret bu ko feebar. lil muxtaadatin ñenn nag ki ko baaxoo gis aadatuhaa day topp aadaam rek maalam du jaawis fekk na mu sa jéggi nisfu sëxri xaaji weer bi te mooy fukki fan ak juróom. lil xaamili ñenn nag ki ëmb dina gis règle mashruuna yawman ñaar fukki fan baado sahrayni ginnaaw ñaareelu weer min xamlihaa si ëmboon. wala tamit dina gis règle salaasuuna yawman 30 jours baado sittati ashhurin ginnaaw juróom-benn weer ginnaaw si juróom-benn weeram fa aksaruhu wala lu ëpp juróom-benn weer. wala aadatu aaliba wante aada bi nopp fil xaamili si ko ëmb xadabu nusuri damma min ha mooy ñàkk bañ a génn deret. macha allah ya Sayda Mariam. Sayda Fatima maa hiya haqiqatul xusn lan mooy dëgg sangu set. jazakillahu ya Sayda Mariam. haqiqatul xusn dëgg sangu set tahmimul zahiril jasadi bil maayi mais mën na sa kaw jëmm ji yëpp am ndox. shukran Sayda Fatima. Sayda Fatima kam hiya faraiduhu wa maa hiya faratay sangu set ñaata la ak ban la. wa faraiduhu faratay sangu set xamsun juróom la. wa hiya ñoom al niyatu mooy nga yéene wal muwalaatu am nga toftale wa darku ak bomb wa taalilu saawi am nga xalil sa karaw yi wa taxmimul maayi am nga mën a sa kaw jëmm ji yëpp ak ndox. macha allah Sayda Fatima. Sayda Fatima man lazi yunwaa fil xusni lan la mukallaf bi war a yéene si muy sangu set. yunwaa fi xusni mukallaf bi dafa war a yéene buy sangu set raful xadasin akbar mooy mi nekkati toj bu mag bi. Sayda Fatima kam hiya sunnatuhu wa maa hiya sunnay sangu set ñaata la ak ban la. jazakillahu ya Sayda Mariam. wa sunnanuhu sunnay sangu xamsun juróom la. xasbu yadayni te raxas ko ñaari loxo qabla idxaalihima avant nga leen dugal ñoom ñaar fii inaayin ci ndab bi mën naa nekk ci bool mën naa nekk ci pan comme tamit mën naa nekk ci sóor. wal madmadatu ak talaxliku wal istisqaaru ak soroxndiku wal istisqaaru ak fiiw nga xool di maayi lu may ni nga masa sa ñaari ban nopp yi. macha allah Sayda Fatima. Sayda Mariam ma wàññi woon nifaas wal xayd ana yéen a bañ tere jigéen ñi ak deret aussi. ma wàññi woon nifaas wal xayd yii ñuy tere jigéen ji yor deretu règle wala deretu aussi.